الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci képp koo xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV. waaye gëm nañoo def vidéo ñu ngi jégalu bu baax dañoo nekkoon ci ay yitte ak ay tolof moo taxoon ñi gëjoon a def vidéo ci ay problème yi ñu nekkoon. waaye tey ñu indi lu am solo lu gàtt rek mu nekk benn ñaan goo xamante se nii dañ koy jëlee ci Abu Bakar Siddiq yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala gërëm. benn bis dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu xamal ko benn ñaan goo xamante se nii dana ko ñaan saa yoo xamante se ni mi ngi julli ci biir julleem. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ñaan gi ñuy waaj a tudd muy allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. ñaan gi li muy firi mooy yow yàlla sama borom tabaraka wa taala tooñ naa sama bopp ak tooñ gu bari waaye ta duma jéggalu samay bàkkaar ci lu dul yow, kon jéggal ma ak jéggal goo xamante se ni mi ngi jugee ci yow te nga yërëm ma yow mi nga xamante se ni yaa aji yërëme ji, yow mi nga xamante se ni yaa aji jéggal waa kon ji. mu nekkoon ñaan goo xamante se ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon Abu Bakar Siddiq pour mu di ko ñaan saa yoo xamante se ni mi ngi julli ci ak julleem. ñi doon ko jaarale ci chaîne bi di leen jéggalu ci gëj a def vidéo yi, seen mbokk seen xarit sëñ Modou Lo moo leen ko doon defal fii ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.